salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di topp ak a suivre seen bii di 28 News ñuy am mbégte saa su ne niñ ko baaxoo defee di leen fi indil ay gan yu am solo ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen dalaat ci seen émission bii di xew-xewu réew mi ñu ciy ànd ak Serigne Mbacké Ka moom kenn du ko présenté ci émission bi ndax miin ngeen ko fi Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ngeen nuyoog ñi seetaan. waaleykum salaam wa rahmatullah. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Cheikh Salih ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaara bu baax di la ndokkeel bu baax te di la ñaanal jàmm di ko sakku ci yow di kontaan lool ci jàkkaarloo waat ak yow ci émission bu am solo bi macha allah. jërëjëf Serigne Mbacké ñu ngi lay sant bu baax ci nuyoo bi xam naa dañuy daal di xuus ak njëkkanteeg waxtu yu tuuti rek. daal di mën a dugg ci waxtaan bi incha allah. liñ bëgg a waxtaane nag indil ko internet yi mooy. li nga xam ne moo fi rot démb muy décision. Président de la République monsieur Macky Sall nga xam ne démb def na discours à la nation wax ak sénégalais yi. macha allah am na ay xeeti décision yu fa wadd wala décision sax bu fa wadd am na sénégalais yu bëri yu mu bett am yoo xam ne bëgg nañ ngeen sa jàngat ak décision bi ndax da koo jël ngir jàmmi réew mi wala da koo jël ngir politique comme ni ñu bëri di waxee bëgg nañu ñëw itam ci nag ba décision ban impact la mën a am ci réew mi ak ci parti pouvoir macha allah yaa daal bëgg nañu nga faram fàcc yi xam naa dañuy daal njëkk rek ci décision bi maanaam démb bi nga déggee président bi daal ne man nag wax dëgg yàlla élection yi nga xam ne moom lañ jublu duma ci bokk nga xam ne ñu bëree bëri xaw na leen a bett réaction yi xaw na bëri yow daal nañ ko fa gisee loolu. dëgg la Cheikh Salih kaddu gi am na solo lool question bi son excellence monsieur Macky Sall ñu ngi koy ziyaara bu baax te di ko ndokkeel di am contentement bu mag a mag di am surprise nag wax dëgg yàlla su ma la nëbbul man am naa mbetteel trop parce que man bokkoon naa ci Sénégalais yi jàpp ne président Macky Sall dana xëcc troisième mandat parce que wax dëgg yàlla ay feele nag yu mu teg yoo xam ci Sénégalais yi bari njortoon nañ ko parce que njort li mi ngi commencé ci ñi nga xam dañoo bokk ci parti am wala bokk ci ay gouvernement am képp ku ci théorie ne président de la République war naa mën a am troisième mandat dañuy seetlu na yow da ngay am ay poste de responsabilité day yokk kuñ gis nga wax ne da ngay théorie ne war ta mën a am troisième mandat day gis ay sanctions gis nañ ko ci ku mel ne Sori Kaba bi jiite mu yoroon suñu Sénégal yi nga xam ñoo bokk ne nekkoon l'extérieur ñu gisaat ko ci ku mel ne Moustapha Diakhaté ñu gëllu ñu maître Moussa Diop mi jiite woon Dakar Dem Dikk ba tax na mu wëlbati ko waat ne sax bëggatuma ko wax ci question troisième mandat bi loolu teew na suñu xel lool tarab wax dëgg yàlla leneen li ci dolli ko tamit mooy ñu gis ay membre APR ak ñu bokk ci benn bokk yaakaar ñu bëri taxaw di théorie troisième mandat ñi nekk ay maire ñi nekk ay ministre ñi nekk ay DG kon da ngay gëm ne naar ba noonu lu mu wax ci bu mag bi la ko déggee dëgg la waaye ala kulli xaal dellu ginnaaw gi nag yaakaaruma ne sagoom la parce que Sénégalais yi bàyyi wuñ ko ci boo bàyyee xel ala kulli xaal Sénégalais yi teg nañ ko pression bu métti waaw foo toll troisième mandat dañ ko fiy tere foo toll troisième mandat mënu fee am Sénégalais yi gëmloo ko ne ko troisième mandat d'accorduñ ci man li ma gëm mooy dañ ko sës ci miir bi Sénégalais yi dañu ko xamal ne Sénégalais yi ñoo wax déedéet d'accord ci troisième mandat loolu moo tax mu dellu ginnaaw mais man li ma gëm mooy yéenam la woon bëgg-bëggam la woon mais yàlla moo ko dogalul parce que nag troisième mandat li mën a jur nañ ko xalaat conséquences yooyu yëpp président de la République da koy xam nga ne boo seetloo Sénégalais yi dañoo commencé léegi mel ni kuy maîtriser wàllum violence dafa mel ne bu njëkk niñ ci meloon ak léegi dafa wuute bu njëkk Sénégalais yi su musaan gis ñu gaañ nit deretam turu rek yaramam daw na waaye léegi dañuy gis Sénégalais yi ñi jàkkaarloog alkaati yi man dama tiitloo bu njëkk Sénégalais bu ñu musaan sànni benn gaz lacrymogène buñ ko sànnee rek ñëpp saaroo nañ mujj gi Sénégalais dañoo mujj mel ne ku ci wut ay matukaay ñu wëlbatiku waat bu ne caméra surveillance ñuy takk lu mel ne ay masque ak yu mel noonu mel ne dañu gën a métti ci sa xeex bi loolu lépp président da koy seetlu tey wax dëgg yàlla indi acte na dama bëgg a yóbbu troisième mandat dama koy yóotu li mën a indi ci réew mi Sénégal yëpp xam nañ ko moo tax kon gis gi ñu gis ne gi mu ci dellu ginnaaw wax dëgg yàlla ñun dañ koy rafetlu trop wax dëgg yàlla di ko ci ndokkeel te di ko ñaanal mu àggale mandat bi ci jàmm waaye bokk na ci leneen loo xam ne si man seetlu naa ko tamit mooy biir discours bi mel na ne def na ci ay xeetu menace ak ay tëkku parce que boo bàyyi xel yaa ngi dégg mu naan ci biir discours français wax na ko ci
man bépp doole boo xam ne si état bi jox na ma ko dinaa xeex ba taxaw temm ba nga xam ne benn décision de justice bu fi ñëw nit ñi danañ ko respecté loolu damaa gëm ne dafa am ku mu bëgg a waxal sur le plan international parce que man gëm naa ne loolu mi ngi ciy visé ku mel ne Ousmane Sonko mais dossier Ousmane Sonko man gëm naa ne Macky Sall dafa bëgg a dem ba noppi yóbbaale ko mais Sénégalais yi man gëwuma ne dañu d'accord loolu gëwuma ne danañ ko nangu man li ma d'accordoon muy nekk way rafet ci président de la République en tant que président mu organiser élection yoo xam day bàyyi ku bëgg a bokk mu organiser élection yoo xam si day libre transparence bu ko defee ku bëgg a nekk candidat ku Sénégalais yi wóolu fal la dëkk bi daal di am jàmm ñu nekk ci jàmm man daal loolu mooy sama xalaat bu gàtt wax dëgg yàlla bu fekkee li nga wax wàllu conséquence ci partem wala coalition man gëm naa ne dana am jafe-jafe parce que boo seetloo maire yi mu dalaloon bërki démb ñëpp dañ ko gëm na ko yaa ñu doy yaa suñu candidat am na sax ñu dem ba taxaw wax ne yow boo fu taxawut ko fii ne gëm naa ne kon du président de la République sampé benn candidat gars yëpp mën nañu bañ a ànd ak moom te loolu am na conséquence politique parce que vote sanction mën na cee am na ci ñoo xamante ni nii dañu bëgg ñu jiital leen bu leen jiitalu danañ am lu leen xaw a kii tuuti moo tax ala kulli xaal daal gëm naa ne kami tànn moom du doon lu yomb ci moom ala kulli xaal waaye lu mën a xew na nekk candidat boo xam ne si dañ koy tànn ñëpp ànd ak moom jàppale ko bu fekkee mooy ki gën ci réew mi Sénégalais yi wooteel ko bu fekkente ni dëkkul ku gën ci réew mi yeneen candidat yi fi taxaw ko ci Sénégalais yi wóolu ñu wooteel la réew mi daal di continuer ci jàmm. jërëjëf Serigne Mbacké ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne wax kii nga ko développé nga ko mi kàddu yi am solo ñu ko jàngee seen noonu ci discours bi ak itam conséquence bi mën a am tey dégg nañ ci biir wax nga ne dafa mel ne décision bi daal dégg nga ci ay tëkku ci biir discours bi wax na loolu ci discours française bi et puis wax nga ne maanaam dafa mel ne daal bu ñu xoolee xam dafa mel ne Macky dafa bëgg a dem yóbbaale Ousmane Sonko waaye gëmoon na Sénégalais yi dinañ nangu loolu dañ ay jàngee di am solo baal ma dëgguma la sax am na leen lu ma seetluwaale ci biir wax ji wax na loo xamante ni si dane moom moo xool intime conviction ne moom du bokk ci élection yi waaw mais loi bi may na ko mais constitution Sénégal bu fekkente ni wàllu mandat la depuis 2011 su ma juum wala 2001 limitation de mandat dafa réglé woon 2 mandats la ñu waxoon bi mu indee référendum bi liñ doon coow mooy limitation de mandat 2016 non mooy durée de mandat loolu li ci indi coow li mooy kon ñu ne président de la République mandat 7 ans yu bokk ci waaye ci biir constitution boo bàyyi xel article 27 dafa wax ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs waaw 2 mandats consécutifs bu ñu ko waxee mooy ñaari mandat yoo xam si dañoo tegaloo président amul sañ-sañ tegale du ëpp ñaari mandat ñaareel bi mandat bu ñu ko waxee mooy président de la République organiser élection voté nañ ko gagné na organiser waa benn élection voté nañ ko gagné na def na ñaari prestation de serment man gëm naa loolu ñaari mandat la président de la République xam na loolu dëgg la mais nag moo tax damay dégg kii Moustapha Touré comédien wax la am solo mën daal càq boobu ñuy takkal président yi ndax gis nañ takkal ko président de la République ñaari yoon jeex na loolu xorom la rek wax jo xorom la waaye boo xoolee den moom da gis nañ takkal ko ñaari yoon macha allah leneen li ma ci bëgg a dolli tamit mooy sénégalais yi da ngay toog ba mu jàgg da ngay xaw a jaaxle parce que ñun suñu médias yi ñu war a def ay édition spéciale dañ ko ci def dëgg la parce que man jàpp nañu li nekkul événement boo xam si tax na ñuy mobiliser sénégalais yëpp nañ teg ci plateau yi ñu ci wax dëgg la parce que président de la République respecté kàddoom waaw wutoon nekk événement dafa doon nekk lu raisonnable lu yanu maanaam président de la République waxoon ne man deuxième mandat bii mooy sama deuxième dernier mandat ci Sénégal au cœur bind ko toog ci kilifa yi diine wax ko campagne wax ko loolu bu ko defee wutoon nekk événement dëgg la mais dafa mel ne dafa nekk événement loolu rek dèjà da ngay daal di xam ne ko ñun am nañ feebar bu mag a mag dëgg la suñu démocratie am na problème dëgg la ana kulli xaal président de la République wutoon wax nit ñi ñaaw njort ci moom dëgg la ñëpp dañu waroon a dafa njort ci moom waaye nag acte yi mu doon teg nag moo tax ñu bëri ñaaw njort ci moom waaye ana kulli xaal man maa ngi koy ndokkeel te maa ngi ko ci njukkal wax dëgg yàlla mu génn ci grande porte moo gën mu génn ci ñoo xam ci nit ñi dañ koy xaw a ñàkkal fayda wala duñ ko jox respect bi mu yelloo dëgg la te nag wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg président de la République di génn ci réew mi dëgg la man bokkuma ci Sénégal yi taxaw naan président de la République def fi dara loolu ci naafeq la bokk dëgg la ba ci dëkk yëpp cité religieuse yi Touba la fi président de la République def benn président def ko fi nañ waxante dëgg dëgg la gis nga lam fa def ci réalisation lam fa dugal ci xaalis Abdoulaye Wade mi ñu daan wax naan murid laag kilifa laag yowee noonu yëpp ala kulli xaal président de la République moo ko fa ëpp lu mu fi def dëgg la xam nga lan mooy coow li Sénégal yi ñoo d'accord ci troisième mandat dëgg la gis nga li mu def nii dana wàññi lu bëree bëri ci tension yu doon am dëgg la léegi coow li ci des mooy waa Pastef nag ñoom ñoo dese seen coow seen candidat dana bokk ak du bokk ñoom loolu seen diggante la ñoo koy lijjanti seen bopp waaye ala kulli xaal tension bu mag a mag a mag wàcc na
macha allah waxante dëgg rek parce que président de la république tey jii boo xoon ne damay posé 3e candidature xale yi def bac tey seenu bac dana daq suuf góomal sax dana am dëgg la kon nag loolu man wax dëgg yàlla en tant que citoyen simple boo xam ci dëkk bi laa nekk man dinaa ko ci njukkal te dinaa ko ci ñaanal tamit yàlla may ko kattan mu àggale mandat bi ci jàmm macha allah waaye nag suñu xel dana xaw a tey de parce que Côte d'Ivoire dafa am lu ñu daloon watara président bi dafa xëy benn bis ne duma présenté wu waaw tànnal ñu candidat dem ba mu nekk mu xëy génn ci génnaat ci ñun nag li ñu ñaan mooy président de la république fexe ba dëkk bi stable sécurité am fii benn coow bañ fee am benn jaxasoo bañ fee am ba mën a dellu ba bañ a dellu ginnaaw ci li mu waxoon dëgg la parce que bu delloo ginnaaw ci li mu waxoon la mu koy yàq dana bëri président de la république bu Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara waaye mënoon naa rafet trop dëgg la parce que jaar-jaaram rafet na démocrate doom waaye gis nga lu bëree bëri yàq na ko ñun nag loolu yéenewuñ ko te ñaane lañ ko liñ ko ñaanal daal mooy mu àggale mandat bi ci jàmm organiser élection yi leer ko xam Sénégal yi wóolu nañ li ñu fal la ci jàmm Sénégal kën na ci jàmm xam naa dañuy daal di kii ma laajate benn kii rek maanaam impact maanaam ci su ma waxee APR mooy kilifa ya fa nekk am gis na bëkk démb am na maire yu génn taxaw na président yooyu ñun ñëw lañ kii mu xëyaat jël décision bi maa ñooñu maanaam jëmi APR seen biir bu président la bi xëyee jiital kenn buñ d'accord ci kaw mu jiital man loolu lëj-lëj boobu maanaam ko li xaal li nga wax ni dëgguma la sax waaye man gëm naa ne loolu mënut a yomb parce que président nañu def ba mën a tànn benn candidat mënut a nekk ñaar déedéet loolu lu difficile la sëñ Saliou mënut a yomb dëgg la de parce que Amadou Ba nañ waxante dëgg bëgg na Félix Antoine Diome la muy xor-xoral Touba bëgg na daa waxul rek Abdoulaye Daouda Diallo bëgg na ak ñeneen ñoo xam si man sax xawma leen waaye nag président pour mu tànn koo xam ne si ñëpp dañu ci d'accord ñu jaaxal tey président daa mën a tànn de dëgg la parce que bu ngeen fàttali ko bi mu gagné élection yi 2012 falo premier ministre bi ñëpp la bett Abdou Mbaye kenn mos ta foog ne moom lay fal wala président de la république ñi ñu foog ñëpp mën na cee bañ a tànn dëgg la waaw moo tax daal nañ ñaan daal mu tànn koo xam ne si dana ànd ak dal mu doon ko mën a jëkku donc mën a liggéey am xam-xam mate ko te gëm naa ne loolu am na parce que président de la république xam na réew mi nag dëgg la président de la république ay jaar-jaaram moo ko may mu xam réew mi dëgg la waaw waaye damaa gëm ne lu bëree bëri li ko dal rek ci ay xeetu njum te mënut a ñàkk mooy pouvoir moo doy waar am lu mën a soppi doomu aadama dëgg la moo tax daal ni ñu koy ñaanal mooy yàlla may ko jàmm may ko sago mu àggale mandat bi ci jàmm dëkk bi ne ci jàmm ñu organiser élection yi leer incha allahu taala ko sénégalais yi wóolu ñu fal la ci jàmm macha allah jërëjëf sëñ Mbacké ñu ngi sant bu baax ci waxtaanu am solo yi nga xam ne ñu seqoon ñu lay bàyyi nga tàggatoo ko waaw tàggatoo bi weesu wut lu rek ñaan jàmm rek dëgg la daal jàmm la ñuy ñaan ci réew mi sëñ Saliou dëkk bii dëgg la jàmm rek moo ñu jig dëgg la ñun Sénégal xamuñ réew teranga la de xamuñ ñu ñaan yàlla waaw yàlla nañu yàlla defal ñi am jàmm amiin gis nga buñ sañee toog fii di waxtaan dëgg la dëkk bi dafa am jàmm si lu wér buñ xëy dem liggéey wàcc dëkk bi dafa am jàmm gis nga fan yi nga xamante ni décision justice biñ doon condamné Ousmane Sonko gis nga dëkk bi ni meloon dëgg la jàmm dëgg la jàmm jooju ñun moom la ñuy ñaan yàlla defal ñu ko dëgg la mu sax te wéy ci jàmm bu fekkee wax nañ fi lu xaw a jubadi ñu ngi jégalu bu baax a baax doomu aadama mat bi rek in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah kon yéen ko doon chiffre ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen jotaay am solo ak yeneen kilifa comme niñ ko baaxoo di leen ko defal rek saa su ne seen bi moom yéen peuple rek la fi nekkal ngir lépp loo xam ne seen bànneex la mu bëgg di ko dab di leen wax ngeen continuer di abonné ak di activer ko notification yi ngir bépp activité bi ñuy def ci seen ngir mën di jot ngeen di jox benn daje incha allah. Asalaamaaleykum.